abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata fukki fan ak ñett ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñett dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla maa ngi leen ñaan nga defal ma ak sahiid ci saw yoon. allahumma inni asaluka shahadatan fi sabilik. allahumma inni asaluka shahadatan fi sabilik. xadiisu bis bi jëleef na ci Uqbat ibni Aamir, yàlla na yàlla gërëm ko. mu ne waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, yow yonent bi yàlla bi, naka lees di def ba mucc? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko, na nga ma téyel saw làmmiñ te nga toog sa kër te ngay jooy say bàkkaar. xaddis bi at-Tirmidi génnee na ko. an Uqbat ibni Aamir radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasulallah, man najaa? qaala amsik alayka lisaanak waliyasa'ka baytuk wabki ala xati'atik. axrajahu min turuqi Tirmidi. waxtu julli yi sama waxtu naa tàbbi 6h17 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h42 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. takkusaan 16h42 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. timis 19h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. di soo 18h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.